وسر سير ودر القلق انسيم مجن وسوات سمي لهم اني جعلتك في دارين يا ثقتين استغاثين فكن ملجائي لهم فلا تكيني الى نفسي فذلك كن مجيبني يا سماء الدوقي لهم وسر سير ودر القلق انسيم nena kenn ku nek na wax ci lamagnam alhamdulillah rabbil alamin nena ñu djublu ci sante yalla sante go xamne lamagnam dina ko wax ay ciërem dina ko yek xolam dina ko yek ñu sante le serigne touba ci li ko suñu borom defal ci ligeyam bi xamne suñu borom moko ci jox ndigal dimbali ko ci teeku may ko katan may ko ngëm def ci mom limbalam bam ag ci mom fu kenn mësta ag ci mom nekkit liggéey katub yonent bi bo xamne képp ku mësa liggéeyal yonent bi lottu nga ci nekkit di la mu xet bi nga xamne ñun ñëpp Serigne Touba wax na ne budul kon demam gi ci geej gi kon walaf nasaran te kon billahi ñepp dem sawara nirani neena kon lolu ñu ngi ci sante yalla di wax alhamdulillah rabbil alamin di rafetlu it liggey bi ni ngeen ko def ndax añ yi ñi nga xamne Serigne Moussa Serigne Touba dafa joxone way julum digal mu diko togal ndogu yoyé mu wëyel ko bi Seigne Abdoulaye ñëwé wëru ko mu sédélé ko imam yi bës bu né mu den jox ndogu di yobbu ci ko Seigne Touba fukki ndab ak ñaar bës bu né bu wëru ko lu téro ba bañuy wali ñu ko doon def ñenti xal ba légui ñu yobbu ko ci ay nak muy bës bu né lolo tax mom mi xelam ak yeg yegam nonu ñu leen di joxe ndogu yi ñu jox leen nonu añu magal mo taxone yeen wa pastel serigne bi jox leen digal lool neena kon mu ngi sante yalla li suñ borom wax lain sakatum lain danakum ku sante ñu doli la xam nañ ne suñ borom mo ngi leen di yok té néna yok gi liñ ci gëna neex ni ñi yégené suñ borom mo ngi yok seen tawhid mo ngi yok seenu bëgg Serigne Touba mo ngi yok seenu jaamu yalla néna waxul yok sayid dogo yok sayid ci ndax xam nañ fi magal gi tambalé won bañ nañ leen ko waxé won bu magal ma sa ñew dañuy dem mom mi garantie autom lepp téméri jooni magalé ko té duñ ko mëna fay diko fay at buñ démé ba nonu daaré ni bi ci kër gi magalé fukki million ak ben yeen ñi nekk ndindi ngeen magalé ñaar fukki million ci ku da lepp di magal di yalwan di magal kon yeug na né suñ borom yok la len yeug na ne nonu mu yok ci sayid non la yok ci batin mu ko raw neena kon mu ngi waxat alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin señ bayla señ bi neena sant nañ len neena sa ñew gi sedd na xolam neena mom mi bayla jara mi bi mi jëmbul dafa dag biye ne téléphone doyu ko ci yobante doyu ko ci ñewal bopam te da delu ci wat ni ci magal wante passeur gi mu am magam taawub yaayam momadou ndoy bari ci mom la ko donné mom bamuy jëmbul amna luma turum ñaar fukki tolié ca sangal kam la fu ñëk ba nuk téen ñëk fa liggéey ñëk fa def lepp ba mag dikkel ko mom mi mu ñew aw
nana xolam set na pass ci sante ñep gëlem ñep di leen dolé wax ni lim leen doon wax bu ngeen dello nek leen ci suñu borom te xam na nek ci suñu borom mo gën lu nek ci mom te serigne touba min yaakar lim ñu waxal wax ko cheikh ma babu moy seenu talib yeen ngi koy amé ci def li yalla diglé té bayyi lim tay dana xolam sedd na serigne touba xolam sedd na yalla lañ ci yalla defal ñu xalis téméri jooni la nana mo leen ko jox wa daye bi bar koy lo wacc liggéey bam leen waxon daf leen neewon dina leen jox juroomi million barké lo ko ci seen liggéey bo dafa xamné buma leen ko joxando ben yoon da ngeen koy bëgg yenondo ben yoon neena fu mu leen gis fuñ tassé rek mu jox leen téméri jooni ndax ngeen doxé ci sago bañ ko yenu no xamné du ngeen ko attal jëru ngeen jëf lolay lañ ci djublu lenn lu ci jëm ci ci mom amut bëgg rek ngeen mëna dimbali talibé yu ndaw li ngeen def bokku ci jang ba am bak ngeen wutal koy kee mu mëna dem jang loolu la bëgg ngeen gën ko man daw ak rek dafa naane la ci Mamadou Dia defal ay kee ñu dem jang France ak Canada dëgg na fukki nit liggéey boobee nag la bëgg ngeen continué ko si ndax Serigne Fallou daf doon wax ni jaamu yàlla ci jaamu yàlla dafa fasiyéene ni Serigne Touba doon dimbalee nit ñi te mësta dimbalee koo kenn mësta dimbandikoo kenn ñu nit ñu ànde noonu di dimbali nit ñi di dëmm yàlla ak Serigne Touba gëlgëlu Mamadou Dia daf koy wax ne nit ñi war a màggal ma ne ko nañ njëkk a tàmbalee ci sëtu Serigne Touba yi ñi mag nañ ci tànn fukk kenn ku ne ñu wutal la fukki mètre yu jasneer ak fukki junneek ñett yu ko ñaw ñaw ko boole koo ki dal yéen it bu ngeen ñëwee ñawal ko mbubu andi ko xam nañ ne te loolu yëgu leen ko woon yëg-yëg boobu ñu am ci Serigne Touba moom ngeen am yéen it di ko ko dello jërë ngeen jëf baax na wa salaamun ala al mursaleen walhamdulillahi rabbil alameen.